auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammad wa sallim. asalaamualeykum wa rahmatullah mbokku juliti mbokku taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ngeen am jàmm ju bëri jàmm ju yaatu si barkeb Serigne Saliou suñ borom defal ñu ko defal ko bépp jullit si barkeb Serigne Saliou Mbacke Xaadimu Rasul. di leen wax ne seen émission baaxe ngëneel tàmbali na fii saay su ne si daaray Serigne Saliou ki leen koy defal di seen mbokkub taalibe ndongali Modou Mbaye taalibe Serigne Djili Mbacke ibnu Serigne Saliou Mbacke. tey ñuy fas yéene waxtaane lu am solo si seen émission baaxe ngëneel ndax saay su ne ay ngëneel leen indil baaxe ngëneel tey ñuy waxtaan ak yéen si mbirum cat doon li nga xamante ne léeg-léeg dina sonal doomu aadama lool te borom xam-xam bu sell ba Serigne Sambay nee na cat dina topp doomu aadama ba si biir bàmmeelam kon yàlla ñu si yàlla musal amin. tey si loolu la ñuy fas yéene waxtaane muy cat ak li nga xamante ne da koy indi ak li nga xamante ne muy mbirum nitu guddi. maa ngi jégalu si kàddu bi ngeen baal ma li olof di wax maanaam loolu ñuy wax maanaam dëmm maa ngi siy jégalu bu baax a baax loolu la ñuy fas yéene waxtaane tey si seen émission baaxe ngëneel képp koo xam ne bëgg nga mucc si cat ak tamit loolu nga xam ne muy nitu guddi naka nga koy doxee si sa àdduna ba nga xamante ne si lépp looy jëfandikoo muy maanaam si lekk bi si nelaw bi ak tamit maanaam si yëre yi ngay sol ndax léeg-léeg bu dee soxna léeg-léeg yëre yi muy sol moo koy indil muy am cat yëre yi muy sol moo koy indil léeg-léeg nitu guddi bi di ñëw si moom muy faru rab beeg yooyu yëpp yëre yi ñuy sol seen cër yi di feeñ yooyu moo koy indi moo tax jigéen day baax nga sol lu yiw sa yëre maanaam yiw ba nga xam ne sa yaram du feeñ macha allah ñu bàyyi si xel loolu am na solo tey si loolu la ñuy fas yéene waxtaanee. te bon li nga xamante ne maanaam bu dee soxna léeg-léeg cërëm bi di feeñ cërëm yi nga xamante ne mi ngi feeñ te yooyu warul feeñ saay su nekk moo leen indil jafe-jafe yooyu rek ñu bàyyi si xel bu baax a baax ba léeg-léeg maanaam nitu guddi bi bu la duggee wala cat bi dugg la moo tax léeg-léeg nga gis soxna si nga xamante ne mi ngi toll si gis mbaax buy toll si période bu muy gis mbaax muy am jafe-jafe di am règle duru la loolu di nasaraan di wax règle duru la mu koy am muy maanaam buy gis règle muy metti loolu maanaam li koy indi mooy cat bi ak tamit nitu guddi bi nga xamante ne mi ngi lay sonal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon ci loolu la ñuy bëgg a waxtaane tey incha allahu rabbi ñu maytu di lekk mbedd yi ndax léeg-léeg da koy indi muy cat ak nitu guddi ndaxte maanaam wallahu yaxsimuka minal naasi te doomu aadama bët dafa xaw a doy waar jël lekk ñu muur ko teg ko ci mbedd bi te muuruñu ko teg ko noonu ne fàng ku romb gis ko nga ñëw rek jënd ko loolu wóorul nañ koy moytu ak dem di dox di lekk ci mbedd bi tamit yooyu yëpp day indi gàllankoor cat ak nitu guddi da lay dugg ci kàttanu suñu borom ak di naan ndox ci mbedd tamit maanaam di dugg ci oto tamit maanaam téewoo sa làmbin fu ñu la fekk yaa ngi wax yooyu yëpp nañ koy moytu te sóoraale ko te xam ne doon na li nga xamante ne ay gàllankoor yi nga xamante ne doomu aadama yi ñoo koy teg seen bopp léeg-léeg daal nañ ci bàyyi xel te soxna yi ñu fas yéene defaraat seen solo bu baax a baax ci loolu la ñu fas yéene waxtaane tey muy cat. kon doomu aadama bi baax na ci ki nga xamante ne mi ngi dem ci mbooloo maanaam balaa moo dem na jàng sóoratul fatiha benn yoon jàng ayatul kursiw benn yoon mu jàng la xat jaakum benn yoon bu paree mu jàng sóoratul fallahi fukki yoon ak benn bu paree mu daal di ci teg sóoratul naasi fukki yoon ak benn maanaam 11 fois la koy jàng moom ak bu ci nekk sóoratul fallahi kooku képp ku koy def ci kàttanu suñu borom dina la musal ci cat ci mbooloo bi nga jëm nitu guddi bu fa nekkee du la mënal dara ci kàttanu suñu borom ba léegi rek ci ki nga xamante ne bëgg na suñu borom musal ko ci cat ak tamit nitu guddi maanaam saay su nekk rek bu yeewoo suba teel balaa moo jóg ci lalam bu jógee ba toog na balaa moo wàcc lalam na fexe mu jàng benn sóoratul fatiha mu ëf ko raay ko ci kanamam bu paree mu jàng benn sóoratul fallahi mu ëf ko ci tànk droitam bu paree mu jàng benn sóoratul naasi mu ëf ko ci tànk gaucham loolu ki nga xamante ne bëgg na suñu borom defal ko jàmm ju bëri ba xamante ne maanaam suñu borom dina ko musal ci làmmiñ ak cat ak nitu guddi kooku saay su koy def ci kàttanu suñu borom balaa moo bu jógee nelaw rek bu jógee rek balaa moo wàcc ci lalam na koy def rek saay su nekk rek mooy mu def benn sóoratul fatiha raay ko ci kanamam benn sóoratul fallahi mu ëf ko ci tànk droitam benn sóoratul naasi mu ëf ko ci tànk góosam ci kàttanu suñu borom yàlla dina ko musal dina ko aar ba nga xamante ne cat ak nitu guddi suñu borom dina ko musal incha allahu rabbi ba léegi rek maanaam ci julli àjjuma bi maanaam ju ci bésu àjjuma bi boo demee juma ginnaaw ba nga jullee juma ba pare rek na nga jàng benn sóoratul fatiha nga def sóoratul lixlaas nga def ko lu toll ci maanaam juróom-ñaari yoon boo paree nga def sóoratul
naasi juróom-ñaari yoon ak suratul fallahi juróom-ñaari yoon képp koo xamante ne yaa ngi saxoo di ko def ginnaaw ba nga jullee julli juma ba pare rek muy julli àjjuma bi si kàttanu suñu borom képp koo xam ne saxoo nga di ko def suñu borom dina la musal aar la si musiba ak balaa cat ak lépp loo xam ne lii lore la ba àjjuma bi di dellu si waat incha allahu rabbi suñu borom tamit maanaam képp koo xamante ne tamit yaa ngi saxoo ginnaaw ba nga jullee julli farata rek nga jàng benn suratul fatiha nga daal di def benn suratul fallahi benn suratul naasi nga julli si yonent bi benn yoon suñu borom dina la musal dina la aar kaaraange la ñu bàyyi si xel bu baax a baax lu am solo la dina la musal dina la aar si lu bëri incha allahu rabbi bu la neexee tamit ginnaaw ba nga jullee julli farata rek nga def benn suratul fatiha nga def benn suratul fallahi nga def juróom-ñaari suratul fallahi def juróom-ñaari suratul naasi ak juróom-ñaari salaatu ala nabi képp ku koy def tamit suñu borom dina la musal si làmmin ak cat ak lépp luy lor doomu aadama incha allahu rabbi kon ngëneel yee ngi noonu ñu bàyyi si xel bu baax te fas yéene góorgóorlu te xam ne cat day gàllankoor doomu aadama si lu bëri nañu maytu lekk mbedd yi nañu maytu yenn col yu doy waar yi te di jàng di saxoo di jàng fallaxeex naasi suñu borom dina la musal dina la aar musal la si cat loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission baaxee ngëneel fii ci daaray Serigne Saliou Mbacké saay su ne ngëneel giñ leen indil ñu leen dox daje ba beneen yoon ñu indil leen yeneen ngëneel fii ci daara ji ak beneen émission baaxee ngëneel ñu indil leen beneen ngëneel ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal sama wasila Serigne Djili Mbacké ibnu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ànd kook njabootu Serigne Saliou Mbacké yëpp di ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall xalif général kullu Baye Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ànd kook njabootu maam Cheikh Rafal yëpp di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ju bëri jàmm ju yaatu ci barkeb Serigne Saliou jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm